bu fekkente ni sa ay tere loxo nii la mel taxawal ma wax la ay mbir yu nekk ci yow ma bëgg ñu partager ko te nu abonné ko ndax li njariñ la te njariñ des ko war a yaatal xam-xam bii seet gi moo di seetul xiraaxatul kahfi nga xam ni sa tere loxo yi rek nit mën na cee xam ba xam yow kuy am nga wala yow kuy ñàkk nga wala yow kuy am ñàkk maanaam kuy gudd fan maanaam seet gi mën naa génne loolu lépp ci doomu aadama ku ne nar a nekk pauvre ak ku nar a nekk riche ak ku nar a am doom ak ku naratu am doom seet gi daf koy wane. seet gi daf lay wax ba wax la lu bari ci sa dund wax la bis bi ngay dund bi ngay faatu ak li nga xam ni moo aju ci say mbir ndax nit ku ñuul li mu xamul ci boppam moo ëpp ka li mu xam ci boppam. su fekkente ni borom tere yu mel nii muy kaat bi njëkk ci moom mooy ku discret lay doon ci wet waaye itam ku tàng lay doon ku gaaw a gis boppam waaye itam borom wërsëg lay doon waaye cata koy mën a yàqal lum dugg bu ci deful ay ñaan wala bu siwee mu yàqu. sunu borom nag dafa teg léppam ci ay programme bu fekkente ni borom tere yu mel nii waruñ di sol yére bu am ruu maanaam loo xam ni dañ cee di seen gaynde wala ay animaux bu fekkente ni borom tere bu mel nii bisam mardi la saraxam mi ngi mel ni maanaam saraxam waru koy saraxe bis bu dul mardi na koy saraxe mardi ndax moo gën ci ak dundam couleuram bleu lay doon ak weex su fekkente ni ñaar yooyu dina koy faral di sol bu baax benn ci couleur yi di wuti dara dana jàppandi borom loxo bu mel nii ku mën a am ay nit ñu am njariñ lan waaye ku leen di mën a ñàkk lan te ndax ñu ay bëri ay noon la ñuy doon nan ko seetlu ci seeni mbir te kuy gaaw a tàng la ñuy doon waaye nag dafa bëri ay wuute kenn ku nekk li nekk ci say loxo sunu borom daf la ci misaal ci ak dundam moom ci doomu aadama bi dana ci am ñoo xam ni léeg-léeg ñu ngi seen tere yi ñëw léeg-léeg ñu dem leen lu ci nekk